يالنا يالا بروم دغال تخاو تدولي ويفال تيس اك نات بيمو دغال كيسو نمبكوا فلسطين يالنا يالا بروم دغال تخاو تدولي ويفال تيس اك نات بيمو دغال جيسو نمبكوا فلسطين يالنا يالا بور بروم دغال تخاو تدولي ويفال تيس اك نات بيمو دغال كيسو نمبكوا فلسطين يالنا يالا بروم دغال تخاو تدولي ويفال تيس اك نات بيمو دغال كيسو نمبكوا فلسطين يالنا يالا بروم دغال تخاو تدولي ويفال تيس اك نات بيمو دغال كيسو نمبكوا فلسطين شيخ بابكر جاي نانا اي واي گم دي جيما وات دين اك سين سوف تي بير ناتو كنو تال لوخو nga gantu muy mandar ga ci akhiru zaman non ba xamni ci dole lanu ko jey way du boom ay julit ak di jeema fay leeru masjidil aqsa ak la fay may ñile ardul qudsi rabbuna len non yi bañ diina dinaat ño dolel israeel bañu sañ faat jigen ak xale ak mak tek ci diwat nan bi le suuf momel la ci ñoom lile taxona jog ya cheikh arafat terewul la won demb way di xewat kurelu ña weddi way di andat ba kenn sañu te yekati baat ci rewu julit yi ngir wax le am ca nonu kaddu jib ngir dalal wa falastin yinu yag xoqatal seeni bokkutam xamulen ngir ragal toñ kat bu mag beek pexem ca nonu imam al mahdi aduna ci kaddu gu teddu gu yey ñuñu adina te ñe sa ëpp réere ko donte ak sina cantu war nanu ci lu nu am ñun waa medina cheikhu tidiane cantu war nanu ci leer gi nu am ca noonu sayidi muhammad el cheikh joxe dog mboolem njabootam dal di jóg ñaan ngir yi le ndog ndog woyof si ahlu falastin yalna yalla borom dogal taxaw ta dolli woyofal tiis ak natt bi mu dogal ci sunu mbokk wa falastin noonu yi jàppale israel seen pexe dina way di niil na yàlla niilale wa ashabul fiil ba nu bëggee ma bal kaabaga turu yàlla bay jib ca kaw masjidil aqsa moo leen teree nelaw waaye xakim bi nee na ka nekk di baw terewul leer di leer ba faw ba keroog imaam al mahdi ak isa di taxaw di jàngu suuratu nasri muy taw naataangi wuy si àddina ardul qudsi ca palestine ñaari jëmi asamaani miin daanu fa dooleel sunu diine
deugul fa kaddu yonen yi am tan mon ko sede modi wa hamas falastin ak lu len non yi meunta jiñ taxaw nañu ngir di nek ñoñam hamas di ab kurel buy xex ci tur diina notel nu bur yalla yokku len dolel amin te wala le nak al muntazar wa hamas nu bur yalla yokku len dolel te wala le nak imam al mahdi al muntazar ya rabbi unsur islam wal muslimin waqtul man qatala al muslimin وانصر أهل فلسطين واحميهم من شر الشحايين بجاي خير المرسلين كن يالنا يالا بروم لوغال تخاور تدل ويفال تيس أغنى تبي مدوغال كيسون مبقوا فلسطين يالنا يالا بروم لوغال تخاو تدلي ويفال تيس أغنط بمدغل جسن بقوا فلسطين يالنا يالا بروم دغل تخاو تدلي ويفال تيس أغنط بمدغل جسن بقوا فلسطين يالنا يالا بروم دغل تخاو تدلي ويفال تيس أغنط بمدغل جسن بقوا فلسطين آمين كبارك سيدي محمد الشيخ